gis nga loolu benn guddi ñu dajale loolu murit tijaan xaadir laayeen ñëpp a bokk joxe seen alal parce que jàkk ji yàllaa ko moom du jàkkay Pape Serigne Mbaye du këram ba mu koy tabax ku ko yëg kenn yëgu ko tabax na ko ba mu yegg mu dëkk ci gens yi kuppool yu ko waaye néegu yàlla bii nag la ma Abdou waxoon moo am ma Abdou dafa waxoon ne bañ ko ne ba ko benn nit ne ko tee nga maa jox ndigal ma tabax jumaa ji jox la caabi daf ko ni ñëpp ko bokk lu ñëpp bokk na ci ñëpp laal waaw gannaaw jumaa ji ñëpp ko bokk na ci kenn du ko yedd Pape Serigne Mbaye kenn du ko yedd ndax jumaa ji ñëpp ko bokk kenn ku ne danga cee war def waa léegi ku ci bañ a joxe nga ñëw benn bi tàkkusaan jotee la fi nga jullee da nga xam ne yaa ñàkk jom dëgg yow amoo raison boo amoon jom doo fi julli ti nga am loo ca def loo xam ne kenn xamul nu mu toll nga génne ko sa alal def ko ci ayul waaw gis nga fi mu toll loolu dafa rafet dafay loo xam ne xel yëpp a ko nangu waaw te li ma wax kii rek xam nga boo gisee mu gaaw nit ñi gaaw joxe ko ca lu njëkk laa tax lu njëkk la bañ ko laajee dañ koo def ci jumaa ji ñu foto ko ñëpp gis ne jumaa ji rafet na kon kat nekk alal jàng ci jumaa ji jeex na bu ñu laajaatee ñu def ko waaye bu mu tax ñu taxaw 1,5 milliard bu mu tax ñu taxaw nañu def rek dàbbali rek ku joxewul joxeel ku joxe te mën a joxewaatal rek mu dem bu ko defee dara du taxaw liggéey bi yegg xaalis bi des moo xam waaw parce que Pape Serigne Mbaye ku dëgër la waaw ndax lii mu màtt muy jumaa ji caaxaan ni màtt ko de waaye yaa ko tey waaye yow jumaa ji caaxaan da ko màtt caaxaan da màtt ko dëggu dëgër dëgg dogu dëgg moo ko man te yooyu yëpp def na ko dëggu na dogu na dëgër na waaw moo ko may lii lépp waaw jumaa ji mais waxoon lu ne dégg na ko ci waaw mais yoonam nee ko ci parce que jumaa la néegu yàlla la kenn ku ne loo ci man def ko waaw nañ ñëpp takk seen ndigg def waaw ñu jàppale suñu bopp mu yegg ak jàmm mu jullee ko baa mu yebal ko jullee wa salaam bu ko defee nag mu dund ba ca kanam yàlla mën na ko yàlla mën na lépp bu ñu wax naan lii na yàlla mën na lépp mën na koo jullee dundaat téeméeri junni at mën na ko luy dara si yàlla du dara ci moom su ko neexee def ko xale léegi jeune waaw mu nekk comme xale yonent yàlla noox ñaata at la dund waaw junni at ak ñeenti téeméeri at ku ko dund junni at ak ñeenti téeméeri at ku ko dund te woote na junni at yu manqué juróom fukk wetal yàlla te màggatul yàlla joojo fe ne moo fi ne yàlla Pape Serigne Mbaye dara yàlla na ko yàlla dimbale daal jumaa ji yegg ci loxoom mu jullee ko ci loxoom mbaa mu yebal ko jullee mu dund ba ne doyal naa nag damaa doyal fi mu ne nii waaw fi mu ne damaa doyal damay dem bàyyi la ñu ne ko déedéet mu toogaat damaa doyalaat ñu ne ko déedéet yàlla na ko yàlla defal loolu yàlla na ko yàlla defal loolu jaay suñu jóg Amin jërëjëf Oustaz ñu ñaanal la yow tamit nga dund ko ci kanam trois pièces yi ngay sol wax dëgg yàlla àddina bépp koy laaj mais moom bu solee yére boobu doo ko gisaat waaw bëgg nañ Ibrahima nga wax sañse bi fan nga ko jëlee bi ci des question bi nga yóbbaale ko mooy da ngay wax dëgëru Pape Serigne Mbaye mais Ibrahima aussi ci position ci dëgëraayam formation boobu fan la ko jëlee ci sëñ Abdou laa am ci sëriñ Abdou laa jëlee loolu kenn yaruma ko dul moom maa gën a métti yar na waaye maa ci ëpp njëriñ moom Serigne Abdou moo ma yar yërëmuma ci benn côté moo taxit may góor pire waaw dara du ma tiital dara du yóbbu suma fi dara du ma jaaxal ci àdduna su ma nekkoon ca àllu kaañ man rek tey keroog laa gën a dëgër waaw kooku moom maa la ko wax sëñ Abdou ma yar ci loolu sëñ Abdou ku mu yar xam nga ne gaynde sëñ Abdou gaynde la waaw xam nga ne sëñ Abdou bi mu demee ñëpp xam nañu ne gaynde pire la
ñëw bi nag ñi ma koy solo rek. jërëjëf oustaz yow tamit ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax ñu yàgg koo teewe ak yow ndax saa bu ñu la soxlaa tamit sa yitte yëpp ngay bàyyi duñu ko yombalal fu ñu toll loolu tamit ñu ngi lay ñaanal yow it li nga ñaanal Pape Serigne Mbaye muy dund ba ca kanam a kanam yow it yàlla na nga dund ba ca kanam a kanam jërëjëf. Ibrahima ñu ngi lay sant bu wér